est-ce que mos nga xam histoire de la révolution française du 1789 bala ma lay expliquer histoire bi nag dama lay wax lan moo waral révolution bi bu ñu delloo ci ginnaaw ci atum 1788 ci réewum France benn buur moo fa nekkoon bu doon wuyoo ci turu Louis XVI ci jamono jooju monarque moo amoon ci réewu France mais république amu fa woon bu ma leen di faram fàcceel lan mooy monarque ak lan mooy république forme gouvernement la boo xamante ne doole gouvernement bi askan bi ñoo ko yore monarque forme de gouvernement la boo xamante ne doole nguur gi benn doomu aadama kese moo ko yore moom la ñuy woowee ab buur boobu nag ñetti pouvoir yi yëpp ci loxoom la nekkoon muy pouvoir exécutif pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire pouvoir exécutif mooy doole ji nga xamante ne moom la askan bi jox gouvernement bi pouvoir législatif mooy doole ji nga xamante ne moom la askan bi jox pencum ndawi réew mi pouvoir judiciaire mooy doole ji nga xamante ne moom la askan bi jox ñiy àtte ñetti pouvoir yooyu noonu yëpp nag ci benn loxo doomu aadama la nekkoon muy buur ba fa nekkoon doon wuyoo ci turu Louis XVI ñetti pouvoir yooyu yëpp nag buur bi nu ko neex la ci doon jëfee daf doon àttee nu mu ko neexee te daaw ko jaarale ci yoon ñi nga xamante ne ñoo sësoon ci moom mu may leen doole teg leen ci kaw ñi gën a néew doole ci askanam mu fàtte leen bu ma la ko tënkalee rek dama la naan ab yàlla la jàppe woon boppam jamono jooju buur bi amoon na benn jabar bu doon wuyoo ci turu Maria Antonietta ndaw soosu nag mën naa ne ci famille royale bu nekk ci réewu Autriche la bokk li taxoon mu takk ko nag mooy gën a dëgëral collaboration bi nga xamante ne moo am ci nguuru Autriche ak nguuru France ci jamono jooju nag seen palais bi ci dëkk bi di Versailles la nekkoon diggante Versailles ak Paris 20 kilomètres la palais boobu nag maamu Louis XVI moo ko tabaxoon lan moo taxoon tabaxu ko ci capitalu France bii nii di Paris lii moo ko waral parce que jamono jooju ñi nekkoon ci capitalu France bii nii di Paris dañoo naqari woon a defal parce que ñi ëppoon ci ñoom dañoo jàng te buur ba fa nekkoon aussi daf doon ragal ñu révolté wu dal ci kawam détail bii nag bu leen ko fàtte parce que jamono jooju noonu réewum France bokkoon na ci réew yi gën a développé ci Europe donc lan moo waral révolution bi am révolution bi nag lii bokk na ci li ko gën a waral mooy ñetti groupe ñoo amoon ci jamono jooju ci réewu France premier groupe bi ñoom la ñuy tuddee la noblesse ñi ci ëpp mooy ñi nga xamante ne ñoo féete ci nguur gi deuxième groupe bi mooy le clergé c'est-à-dire ñu féete ci jàngu bi troisième groupe bi mooy le tiers état ñoom ñooy baykat yi ak ñi gën a pauvre ci population bi mais jamono jooju nag ñaari groupe yi ma leen njëkk a wax muy la noblesse ak le clergé daaw ñu fay l'impôt ñi gën a ndóol ci askan bi kese ñoo daan fay impôt ci bokkoon ci nguur gi aussi yemul woon ci loolu parce que dañ doon jël alal ji daan ko yàqate daan ko caxat-caxate rax ci dooli aussi jamono jooju guerre yu bare bari nguur bi daf ko doon amal loolu nag bokk na ci li waral crise bu mag dal nguur ga bi nga xamante ne situation bi critique na nag ci la buur bi woo les états généraux mooy représentants yi nga xamante ne ñoo bokk ci ñetti groupe yi nga xamante ne cité naa la ko fi sànq muy la noblesse le clergé ak le tiers état buur bi yemutoon ci loolu aussi gox bu ci nekk daf leen a jox lu ñuy tuddee cahier de doléance cahier boobu daf leen ko proposé ngir ñu bindal ko jàmbat yi nga xamante ne am nañ ko ci réew mi ñi gën a néew doole ci askan bi nag bi ñu jotee ci cahier de doléance boobu bokk na ci lañ ca bind muy impôt bi ñëpp di ko fay moo xam ñi bokk ci jàngu bi la moo xam aussi ñu bokk ci nguur gi la bi nga xamante ne ñetti parti yëpp daje nañ ci gox bi ñi di Versailles fekk si fa buur ba ñi nga xamante ne ñoo bokk ci tiers état c'est-à-dire ñi gën a pauvre ci population bi dañoo quitté directement assemblée bi li nga xamante ne moo ko waral nag mooy demande bi nga xamante ne moom la ñu def muy ñëpp def ay impôts yi dañoo xam ne buur bi du ci d'accord loolu nag waral na le 20 juillet 1789 ñu daje ci benn salle waxtaan li nga xamante ne moom la ñu wax mooy lan mooy dañoo bëgg ñu bind constitution bu bees boo xamante ne mooy atte waa réew mi yëpp ñëpp tolloo mu bañ a am ñii ci parti bi lañ bokk ñii ci parti bi lañ bokk mais ñëpp yem même pied d'égalité yemuñ ci loolu aussi dañoo waat ne li nga xamante ne moom lañ bëgg duñu bàyyi mukk fekk amuñu ko yemuñ ci loolu aussi ñu réclamer ne dañoo bëgg am li nga xamante ne moo di assemblée nationale c'est-à-dire pencum ndawi réew mi bu ko defee bu ñuy dogal dara du buur bi rek mooy jékki-jékki ne hé lii laa bëgg mais assemblée bi ci boppam ñooy daje voté bu ko defee ñu appliqué mais coow loolu nag dafa dem ba yegg Paris finalement population ba fa nekk aussi révolté wu dal ci prison bi nga xamante ne moo doon wuyoo ci jamono jooju ci turu Bastille prison boobu nag benn xeetu prison la boo xamante ne état bi moo fa doon dugal ñi nga xamante ne ñoo ko doon lëjal yemutoon ci loolu aussi armes yi nga xamante ne moom lañ doon jëfandikoo bu ñu doon guerre ci prison boobu lañ ko dugaloon population bi révolté wu dugg ci biir prison boobu noonu récupérer armes yi commencé di révolté wu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yeneen dëkk yi nekk ci réewu France aussi particulièrement ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dëkk àll yi ci jamono jooju aussi commencé di révolté wu tool yi nga xamante ne noble yi ñoo ko moomoon ñu commencé di ko lakk ak bépp bien boo xamante ne noble yi ñoo ko amoon ñu commencé di ko yàqate ci guddi 4 août député yi nga xamante ne ñoo féete woon ci parti bi nga xamante ne ñoo gën a pauvre ci population bi daje bind li nga xamante ne mooy constitution bu bees mu nekkoon constitution bi nga xamante ne askan bi yëpp ñoo bokk même pied d'égalité le 26 août 1789 ñu génne li nga xamante ne moo di déclaration des droits de l'homme wax encore une fois gën a préciser ne citoyens yëpp ñoo bokk yem amul kii moo supérieur wala kii moo inférieur bi nga xamante ne Louis XVI yëg na ko nag finalement mënu ci dara ni nga xamante ne noonu la mujjee mooy mu accepter constitution bi nga xamante ne moom la ko peuple bi proposé réewum France jóge ci monarchie absolue ñëw ci monarchie constitutionnelle c'est-à-dire mu nekk nguur goo xamante ne du buur bi mooy taxaw di décider mais constitution bi nga xamante ne moom lañ bind mooy àtte ñëpp le 14 juillet 1790 am benn fête bu ñu organisé ci Paris mais nag ci fête boobu noonu buur bi dafa préciser ne loi yi nga xamante ne moom ngeen bind ci constitution bi dinaa ko nangu dinaa ko accepter mais nag wax jooju yëpp ay calmant la woon parce que ci weeru juin 1791 daf doon jéem a nëbbatu ngir génn réew mi dem ci yeneen réew ngir wut doole ñëw dalaat ci askan bi bu ko defee constitution bi mu jëlee ko fa nootaange gi nga xamante ne moom la tënkoon askanam mu continuer ca mais nag finalement Varenne lañ ko mujj arrêté population bi aussi am déception ci moom loolu moo waral ci weeru septembre 1792 ñu ne amatul sax monarchie constitutionnelle
constitutionnel li nga xamante ne moom la ñu soxla mooy république c'est-à-dire soxlaatuñ monarchie ci réewum France li ñu soxla mooy suffrage universel c'est-à-dire kenn ku nekk ci askan bi yow yaay dem ci mbañ gàcce yi nga voté fal président bi nga xamante ne moo lay jiite buur bi doon jéem a laqatu ngir daw nag assemblée bi dafa mujj voté ngir ñu faat ko le 21 juin 1793 ci lañ ko faat mais nag loolu taxut coow lu jeex parce que partisan de la république bii nii di Robespierre dafa sentir ne opposants yi dañ koy menacé loolu moo waral mu gën a taral loi yi yëmut ci loolu aussi tiital askan bi ba kenn du ñemee yëngatu loolu nag waraloon ne ci réewum France guerre civile bu métti boo xamante ne duré woon na at yu bari mais nag finalement benn jeune général bu doon wuyoo ci turu Napoléon Bonaparte moo mujj jeexal loolu lépp ci atum 1804 ci la toog ci boppu nguur gi mais nag bi mu toogee ci la soppi dëkk ba Napoléon Bonaparte moom lañ gën a miin ci turu Napoléon Premier bi mu toogee nag changé na forme politique bi nga xamante ne moo doon dox ci réew ma commencé delloo dëgg ci réew ma ba finalement benn xaaj ak seen amatu fa askan bi jot seen liberté ñëpp bokk yem ci ni nga xamante ne noonu lañ leen di attee lii mooy histoire de la révolution française dama ne c'est l'heure de la révolution africaine plus particulièrement c'est l'heure de la révolution sénégalaise ce moment-ci c'est le nôtre c'est-à-dire c'est le moment de la jeunesse sénégalaise jot na sëkk Sénégal am sant ba mu doon wuyoo muy Njaay Jaata Njaay jot na sëkk Sénégal siggi dama ne Sénégal taxaw jub xoj jàkkaarloog àdduna moment bii suñu moment la je parle avec vous la jeunesse ou bien mes frères sénégalais c'est notre moment ou jamais leen rek laay sàkku ci yow ci vidéo bi muy yow jeunesse sénégalais bi may seetaan nga bindal ma ci commentaire yi c'est l'heure de la révolution sénégalaise bind bi nga koy bind rek dina def ci yow beneen courage pour ñu mën a xam ne c'est le moment ou jamais